libération day wax ne mbir mu yéeme ngi nii mbir mu yéeme sax xabaar yi libération fësal moo taxoon ma doon jéggalu ngeen jéggal ma waaye nag comme nee ngeen mënta ñàkk ba ma jéem cee ñëw rek te jéem koo woddu su rëccee su ma waxee nag loo xam xaw naa diis ngeen jéggal ma ko waaye libération daal dañoo wax ne mbir ngi nii mu yéeme de mbir mu yéeme wax nañ daal mbir yi mi ngi tàmbalee ci benn iPhone 11 boo xam ne ci la ñu gisee ay groupe ak ay site yoo xam ne daal dañ ko doon organiser ay mbir yi séq ci diggante ay góor gendarmerie kon ñoo daal di gàntal lii te sax gendarmerie noppee guñ de ndax wax nañ ne ñi ngi xaar délégation judiciaire ngir nag jàppaat ñeneen ñu bari ndax jàpp nañ ne kon mbir mi yemul fii waaye délégation judiciaire mi ngi xaar ba ñu kon il faut kon mbir yi ñi jàpp ñu yóbbu leen ci procureur defeere leen ba ñu kon yóbbu dossier bi instruction xëy na soobaa nag ñu wéyal enquête bi ci la ñu mën a kon am délégation judiciaire ngir teg loxo ñeneen ndax première enquête yi moom ñoom noppi nañ ci waaye daal ñi ngi xaar kon délégation judiciaire ngir jàpp ñeneen waaye daal iPhone 11 neñu ci la mbir yu bari feeñe kii nu njëkk a jàpp nag te mu am wéy di gii di VIH sida moo di Pape Salif Ray Thiam waaye moom mi li mu wax dafa doy waar de nee na moom xam nañu dafa am wéy di gii sida ba noppi tam mu wàll ko ay ñu baree bari ci ay góor te moo ko tey ñu bari moo ko tey te ñu bari ñu ngi ko wàll nag ay borom ñaari tur lañu nga xam ne kon daal daf ko doon def jaare ci ay groupe WhatsApp ak ay site yoo xam ne fa lañ doon dajee mu fay jaay nag di leen kon waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom ba mujj nag mën leen a convaincre ba ànd ak ñoom mu nekk mbir mu day waar tudd nañ Pape Salif Ray Thiam mii ñu ne 21 ans la am nekk électricien tudd nañ ñeneen maanaam ñu jàpp ñëpp ku ci nekk tudd nañ aw turam wax at mu am ak itam la muy liggéey te la Djibril Dramé mi bokk ak itam Pape Cheikh Diallo Djibril Dramé mi itam daal wax na itam lu doy waar de moom daal nee na lii ab choc la choc bu ko dab ca muy nekk ndaw maanaam daal ba muy nekk ndaw lañ ko woon def mbir yii mu màggaale ko mënu koo baax waaye xool leen li mu waxaat moo gën a doy waar nee na moom kii ñuy wax Mouhamadou ñi ngi moom nit boppam la maanaam moom ñoom ñaar ñooy nekk di ànd maanaam daal ñoom ñaar dañoo nekk en couple waaye nag am na koo xam ne da koo bokkaate mooy Doudou Lamine Dieng Doudou Lamine Dieng moom nee na mook Pape Cheikh Diallo ñoo ko bokk allahu akbar maanaam moom daa am koo xam ne moo ko moom boppam féq ko kenn ak ku mu bokk ak keneen muy Doudou Lamine Dieng nee na mook Pape Cheikh Diallo ñoo ko bokk léegi nag Doudou Lamine Dieng mi itam wax lu doy waar Doudou Lamine Dieng nee na moom Pape Cheikh Diallo mooy soxnaam moom muy borom këram maanaam ñoom ñaar dañuy ànd waaye Pape Cheikh Diallo mooy doon soxna si moom mooy doon maanaam Pape Cheikh Diallo fii mooy doon jigéen gi moom mu nekk góor gi allahu akbar libération waaye su ko li may wax de léegi itam libération nañu Pape Cheikh Diallo moo wax lii saytaane la mënuma si dara c'est plus fort que moi maanaam lii may def saytaane moomu dugg mënuma ci dara attanatuma ko ñu ne Pape Cheikh Diallo ci kanam enquêteur yi moom wax na lépp 2019 ñu ne am na benn ndaw loo xam ne mi ngi ko tur Cheikh Diop tuumaaloon na Pape Cheikh Diallo mii ne kon def koo wàll wéy di gii di VIH sida porté woon ko plainte itam ndax loolu waaye itam porté ko plainte itam ci ne daal am na lu ñu seqoon lu ñu waxtaanoon ñoom ñaar daal Pape Cheikh Diallo moom respecté wu ko allahu akbar ba tey libération nee na ci 12 yi nga xam ne jàpp nañu leen 8 yi ñëpp dañoo amee VIH sida nee nag lu bari ki ñoom nag ñoom ay waay ñu bari ci ñoom daal ay borom ñaari tur lañu maanaam daal dañuy yor ñaari loolu de ñaari mbir te ñooñee nag nee ñu Pape Cheikh Diallo bokk na ak Djibi Dramé maanaam fukk ak ñaar yi ñu jàpp juróom-ñett yi dañoo am VIH te Pape Cheikh Diallo mii bokk na ca Djibril Dramé waaw te itam nee ñoom ñii wàll nañ ñu bari nag virus biir sida ci loo xam ne daa mel ne ñoo ko tey daal wàll nañ ñu bari ay góor ak i jigéen wàll nañu leen ndax ci ñooñi ñett ñi ñoom ba léegi ay marié lañu maanaam ñi ngi koy def waaye nag am nañuy soxna maanaam ñett ñi am nañuy soxna ba am doom terewut nag ñuy jëflanteeg ñii ba tax na kon ñoom itam mën nañ ko wàll seen soxna yooyu am na ñaar ñoo xam ne moom amoon nañ soxna waaye dañoo divorcé amatuñ soxna am na ki ñoo xam ne nag moom ñoom daal ay célibataire lañu allahu akbar lii daal ay révélation la yoo xam ne si mbi doy waar la yoo xam ne daal doy na waar libération ñoo fësal xabaar yi